salaamaaleykum communauté wolof maa ngi jaare ñëpp ci nekk sa tur ak sa sant ñu leen di jaare bu wër a wër man la ambassadeur Issa Baldé de la AMAC On Passive ñu ngi ñëw tey jii nii pour proposer waat leen présenter waat leen beneen vidéo bu am solo bi nga xamante ne képp ki nga xamante ne dafa am application bii di écosystème On Passive bi OS bi nga am ko ba pare nga bëgg faa jaaree pour bëgg a envoyer nit lien bi nga xamante ne moom dafay ñëw rejoindre entreprise bii di On Passive entreprise bi nga xamante ne dafay yëngu ci wàllum création d'application de logiciel doté d'intelligence artificielle maanaam ay application yi ñuy jëfandikoo yi nga xamante ne dañ ci boole intelligence artificielle te képp kuy wax intelligence artificielle xam ne ci jamono bi ñu toll nii moom moo nekk di lëmbee dëkk àdduna bi parce que ku ci ne yaa ngi ciy daw pour bëgg a bokk ci ñu njëkk ñi nga xamante ne dinañ ci apporter ay réalisation yoo am solo te ñu yaakaar ni suñu entreprise bii nii desul ginnaaw ndax d'après réalisation yu mu jot a réaliser ci création application yu mu jot a créer ñun gis nañ ci ay jéego yu am solo ci yan jéego yi nga xamante ne tey jii nii boo doon sonn pour nar a utiliser application bi da nga gis ne application yi dañ leen defar de telle sorte que ni léegi manipuler application yi doon na lu yomb ndax intelligence artificielle bi waaye tamit da ngay gis application bi nga xamante ne yu nga doon gis bu njëkk ba da ngay gis ni léegi application yi dañoo am plus de fonctionnalité te loolu lenn waral ko lu dul intelligence artificielle bi maanaam application yu njëkk yi doon jëfandikoo ak application bi nga xamante ne dañ ko defar te moo am intelligence artificielle dafay am différence day am différence ci anam yu bëri ci en terme de fonctionnalité ci en terme facilité pour utilisation bi c'est en terme coût bu cher bi maanaam application yu njëkk yi ñoo gën a cher que application yoo xamante ne dafay ñu koy alimenté par intelligence artificielle kon donc nag gis ngeen ni avantage intelligence artificielle am parce que dina yàkkanal poche entreprise yi nga xamante ne dañuy jënd ay application yi nga xamante ne yooyu amul woon intelligence artificielle dafay yàkkanal seen poche parce que ñu defar la application bi nga xamante ne mu ngi am intelligence artificielle mu yombal la sa liggéey gaawal sa liggéey ba pare di jar lu yomb loolu kon avantage la dafay yàkkanal poche entreprise te doon na ci lu am solo ci jamono boobu nag lañ toll pour nit ñi bàyyi ci xel. léegi nag bon damay dugg ci sama OS ma wane naka la ñuy jëlee sa lien pour envoyer ko nit ki mu ñëw rejoindre écosystème bi moom ak envoyer lien ci sa OS bu dee da ngaa jaar par moteur de recherche dafa am différence boobu nag laa bëgg a wane pour nit ñi gis ko ma ñëw login ma dugal sama compte. lii compte d'essai la compte démo la nii rek waaw ma def login su écosystème y a un problème login to écosystème bi ubbeeku na léegi lan laay def damay ñëw fu ñu bind référent ok damay ñëw ci profil bi photo bi fu muy faral di ne profil bi ci kaw ma bës foofu moo fa bësee su boobaa ma ñëw am na ñetti point edit name refer ak OS guide bu nekk ci digg bi lay ñëw refaire ma bës foofu mu fa bësee su boobaa am naa ñaari possibilité envoyer sama lien bi dama koy copier ba ma ko copier ba pare ma dem coller ko léegi lan laay def dama koy envoyer ki nga xamante ne dama bëgg mu ñëw rejoindre sama écosystème su boobaa bu ma ko bëggee def lan laay def gis flèche bii nekk fii ci wetu lien bi juste xam nga lien baa nekk nii waaw léegi flèche bii nii foofu laay bës parce que daa am ko ma ko bëgg a envoyer par WhatsApp léegi damay bës foofu ci flèche bi bu ma ko bësee su boobaa mu proposé ma fan laa koy envoyer Telegram WhatsApp wala Facebook wala Messenger man nag par WhatsApp laa ko bëgg a envoyer kon damay ñëw WhatsApp ma bës foofu kat laa ko bëgg a envoyer kii laa ko bëgg a envoyer mu kële sélectionné ko
ma bës foofu ma xaar léegi nag message baa ngi nii mu ne man naa ko envoyé nit ki mu ko bëgg a envoyé su boobaa ma envoyé ko gis nga message baa ngi nii. message bi nag lu muy firndeel ni dañ lay laaj pour nga ñëw rejoindre écosystème On Passif bi mais bii yoon à travers application OOS bi foofu ngay jaar pour rejoindre écosystème bi. léegi fii nii am nga ñaari possibilité am nga possibilité télécharger suñu application bii di OOS mooy écosystème On Passif nga télécharger ko par Play Store bu dee yow da ngaa yor téléphone bi nga xamante ne Android la. wala su boobaa nga télécharger ko par Apple Store bu dee yow téléphone bi nga yor iPhone la ñaari possibilité yooyu nga am kon donc loolu la doon na lu am solo parce que ñaari système yooyu la ñuy li gën a yor ci ay téléphone mooy système Android ak système iPhone. léegi nag bu dee système Play Store la man te man moom laa yor moo nekk nii su boobaa man damay cliquer ci Play Store bi parce que sama téléphone Play Store la ma bës foofu bu dee iPhone laa yor ma jël lien bi bu dee Play Store laa yor ma jël lien bi. léegi si suuf tamit ñu joxewaat beneen lien mooy lien bii nii léegi lien bi mooy daf lay mën a permettre tamit nga jaaree inscription bi par lien maanaam lien bi booy ko cliquer rek daf lay yóbbu ci benn moteur de recherche mu ubbi ko bu ubbee moteur de recherche su boobaa nga def sa procédure d'inscription. léegi si suuf dañ lay jox benn code bi dañ ko bind en gras moom moo nekk nii ñu bind si 810 43 F6T code bii nii moom mooy sa code de parrainage. code bii nii booy def inscription bi dañ la koy laaj parce que dañ la koy laaj parce que code bii nii mooy mën a permettre yow tey jii kii nga envoyé lien bi mu mën na ñëw rejoindre directement sa équipe kon donc da ciy doon lu am solo. léegi fii damay télécharger application OOS bi par Play Store su boobaa ma cliquer fii nii bës naa lien bi ma xaar Play Store bi ubbeeku su ubbeekoo su boobaa ma télécharger sama application OOS bi man nag dama ko jotoon télécharger moo tax. application OOS baa ngi nii bu dee yow mosoo ko télécharger su boobaa da ngay ñëw fii nga bës installer su boobaa nga xaar installation bi jàll bu installation bi jàllee ba pare su boobaa mu indi la lii mu laaj la ndax da nga bëgg a ubbi application bi nga ne ko waaw su boobaa nga ubbi application bi léegi boo ubbee application bi waaw ma delluwaat foofu. léegi na may delluwaat ci lien bi léegi fii nii téléchargé naa ci Play Store cliqué naa ci lien bi ba mu yóbbu ma Play Store wan ma application OOS bi téléchargé naa ko léegi ma war kaa ubbi ma def ouvrir su boobaa daf may indil page bii nii registre page bii la may indil directement bu ma indilee page bi su boobaa lan laay def damay dugal sama tur sama sant bu dee indiluma page bii nag bu dee page bii la ma indil am naa possibilité yu ubbi page d'inscription bi fan laay dem damay def fu ñu bind register non ma bës foofu moo ko bësee mu indil ubbi ma page d'inscription bi ma ko ubbi lan laay def damay bind fii nii sama tur man mii bëgg a ubbi compte bi ma bind sama sant man mii bëgg a ubbi compte bi ma dugal sama adresse email bi nga xamante ne moom laa bëgg a ubbee sama compte léegi nag bu ma bëggee dugg ci écosystème On Passif bi adresse bii nii ci lay jaar pour ubbi écosystème On Passif bi ma dugal sama tur je ne sais pas mooy sama adresse daal moom laa jàppee sama adresse email mooy issa@gmail.ai léegi mot de passe bi nag dafay laaj nga am 8 caractères benn majuscule wala ñaari majuscule je ne sais pas si yow la dépendre foog mu am caractère spécial foog mu am minuscule foog mu am chiffre mot de passe bi noonu la war a bindoo léegi nag ñun dañuy bind mot de passe ñun tamit léegi ma ubbi ko mu ngi nii mot de passe bi am na majuscule am na ay minuscule am na chiffre am na caractère spécial léegi même mot de passe bi moom laay bind i bi majuscule la parce que foog mu am majuscule a 23 arobase léegi lii mooy mot de passe compte bi ma bëgg a ubbi léegi ñu ne la adresse alternative bi luy njëriñam maanaam yow tey jii bu dee da nga fàtte sa mot de passe compte bi ci leen lay envoyé benn lien wala lenn li lay mën a permettre nga mën a changer waat sa mot de passe kon adresse alternative bi dafay nekk adresse email bi nga xamante ne yow da nga ko nekk di utiliser soit mu nekk Yahoo soit mu nekk Hotmail soit mu nekk Gmail léegi nag ma dugal sama bos Gmail
gmail.com. léegi fii avant dernière case bi ñu ne nga dugal sa référent code mooy sa code de référence. code de référence bi moom laa wane sànq ci message WhatsApp bi foofu la ñuy dellu jël code de référence bi dugal ko fii parce que code de référence boobu mooy tax yow tey jii nii nit kii di enregistré wu fii nii mu mën a dem rejoindre directement sa équipe. yow boo ko envoyé wul code boobu moom mënul rejoindre sa équipe su boobaa kon yow doo ko gis ci sa équipe moo tax dafa doon lu am solo. ñu dellu foofu noonu ci WhatsApp bi ñu xool code de référence bi code de référence moom mooy code bii nii en gras ci suuf mooy 810 43 810 43 810 43 F6C mu ngi nii F6C ma bindaat F6C F en majuscule 6 C en majuscule moom mooy code de référence bi. léegi ma paree fii kàccaa bi ma dugal ko bu dee majuscule la ma respecté majuscule bi bu dee minuscule la ma respecté minuscule bi. fii T bi minuscule la ma bës minuscule ñu ne ma 8 ma dugal 8 ñu ne ma H majuscule ma dugal H majuscule ñu ne ma 0 ma dugal 0 ñu ne U minuscule ma dugal U minuscule ñu ne ma 8 ma dugal 8 ma paree ma def registre to écosystème ma xool lu may jural. fii nii du nangu lu tax parce que sama adresse Gmail bi dama ko mos a utiliser ba pare moo tax demul mais lii nii c'était juste pour war leen naka la ñuy defee enregistrement bi ci écosystème OnPassive bi bu dee yow da nga télécharger application bi. bu dee da nga ko télécharger bul fàttee nit ki nga koy dee di envoyer sa code de référence bi mooy bii nii code de référence bi moom mooy tax nit ki mënuñ dem rejoindre sa équipe dina ci doon lu am solo. ñu ngi ziare waat ñëpp di sant ñëpp di gërëm ñëpp di naan j'espère que comprendre ngeen naka la ñuy defee enregistrement bi bu dee da nga ko jaaree ci application bii di OS muy écosystème OnPassive. ñu ngi ziare waat ñëpp di naan ñu yendoon jàmm jërëjëf.